Bolcom pour avoir une bonne communication. Bolcom, bienvenue chez vous. Soxna yëngal nga jamono garmi nga ye awala Séeri Elas Ngom ye awa buuru jeeg Séeri Elas Ngom ye soxna sama waaji naa ko bégal daal yëngal nga jamono garmi nga jamono soxna yëngal nga jamono garmi nga ye awala moom mooy Séeri Elas Ngom ye awala moom mooy Séeri Elas Ngom ye soxna sama waaji naa ko bégal daal yëngal na jamono garmi nga na jamono garmi nga soxna ba mu neex ma kenn du ma tere soxna kum ko jaral na nga tàccu moo ma ko jaral ye tàccu leen soxna mooy Séeri Elas Ngom yëngal nga jamono garmi nga soxna Ndour yëngal na jamono garmi la ye soxna Ndour yëngal na jamono awa buuru jeeg yëngal na jamono ne tàccu leen mu neex yëngal na jamono te soxna Ndour yëngal na jamono garmi la ye soxna Ndour yëngal na jamono garmi la ye soxna yëngal na jamono ne ko soxna Ndour yëngal na jamono tàccu leen mu neex yëngal na jamono soxna Ndour yëngal na jamono garmi la awa buuru jeeg yëngal na jamono garmi la waa soxna yëngal na jamono garmi la waa soxna Ndour yëngal na jamono garmi la salaamaaleykum waa Ndayane waa Thiébo waa Grand Diourbel Sister Eva moo ñëw tey ànd ak télé Babolcom macha allah jàkkaarloog sama caméraman bu meilleur bi tey nag ma ñëw ci sama koñ macha allah seet si natt yi comme ni ma leen waxee woon lancement bi ci émission bi ne leen ci natt yi laa jëm ci biir kër yi laa jëm ci sëy yi laa jëm tey ji nag dama ko commencé sama koñ ma ñëw tey nag ci mbootaayu àndu dooleel suñu gox muy soxna Ndour madame Ngom moom laa njëkk a ñëw tey seet si ko nuyu si ko ànd ak sama caméraman bu meilleur bi macha allah soxna maa ngi lay laaj natt kañ nga ko yor ak lan ngay jànkonte ci natt ak lan ngay dund ci natt ak lan moo la dugal ci natt loolu laa ñëw tey pour laaj si la ko salaamaaleykum soxna Ndour. maaleykum salaam Ndeye Awa Diouf ñu ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm ñu commencé si bisimilahi rahmaani rahim eggale si alhamdulilahi rabbil alamin waaw natt nag am na coono amul coono ndax luy boole ay nit yu ne amul coono ndax bëgg nit ñi ànd lu ne soo ko defee rek du am coono waaw yor naa ko bii nii moo nekk sama juróomi at ma yor natt waaw metti na metti wut waaye maanaam li tax ma ne metti na metti wut maanaam ñëpp ñoo ko bokk suñu yëf la li tax ma ne suñu yëf la suñuy dërëm la ak suñuy juróom ñu dajale ko def ko kenn jël dem faji say soxla moo tax ma ne metti na metti wut te dañ koy dajale rek kenn jël dem faji soxla macha allah soxna mës nga am histoire ci natt wala mës nga dem police ci natt wala nga mës nga dem ci chef de quartier pour natt déedéet mosuma dem police si natt mosuma dem chef de quartier si natt ndax ay jigéen nag moom fu ñuy dajaloo nag moom werante du fa ñàkk yenn saa yi dinañ am werante waaye ba nañu faa jóge ñun ñëpp dañuy àndaat doonaat benn waaw ndax kuy dajale lu tollu téeméeri nit wala juróom fukki nit du ñàkk nit xolu wala dara waaye nag dañuy boole nag ñun ñëpp ñu àndaat doon ay doomi nday ndax ñun ñëpp ñoo bokk koñ bi dëgg la waaw léegi yow mi nga xam ne yow yaa ci natt nga jiite ay jigéen ñu doon ay jigéen nga nekk sa borom bu nit jógee fee ñëw di histoire ak yow ci natt mu ngay réagir ak kooku danga koy dalal wala danga koy tontu wala danga koy fekk ci histoire bi wala lan nga koy dundee yenn saa yi dina metti torop naa ko si dina metti torop waaye dañ koy mujj sax defaat kaf ndax mujj gi sama borom kër day nekk jékki-jékki daan ne ma yow yaa ñii yéen a far waroo leen di wax ba ku nekk di mer di yëg boppam waaw ndax yéen benn ngeen bu leen lii boole wutit fu ngeen daje leneen boole na leen kon li waroo leen si di werante
mosta am nag. léegi ñi toog ñi yëpp ci natt bi lañ bokk wala dañoo seetaan si tey comme dañoo dégg ne man dama lay seet si di ànd ak sama waa équipe ñoom ci natt bi lañ bokk wala dañoo dégg programme bi rek ñëw ci ndax sànq ni def ngeen fi ambiance bu doy waar gis naa ko xam naa ne dinañ ko teg après si télé bi ngeen gis seen bopp macha allah léegi ñoom dañ koo dégg ñëw wala ci natt bi lañ bokk wala. waaw am na ñu si bokk nag am na ñoo xamante ne nag dañoo noppalu ndax natt yi boo si bokkee lu tolloo ñetti at am na ñoo xamante ne dañuy noppalu waat bu mu yëkkati waat ñu mën a xoolaat seen bopp waaye nag ñu bëri nag si lañ bokk. dafa mel ni lii mooy leket gi. waaw lii mooy leket gi tey am na xaalis wala amul xaalis. waaw am na xaalis. am na xaalis tey natt la woon. tey natt la woon lii mooy kaye bi. waaye kaye bi daal yow moo ci am benn histoire. ah kon yàlla boo ko ci am. kon nag ñi bokk ci natt yëpp yor mbootaay yor natt nañ xool ci yow ndax dafa mel ni fan yi passé am na lu ñu dégg mu xew mooy ñoo xam ne dañu yoroon natt di ko denc di ko denc di ko denc ba benn bis ñëw ay samba boy dogaale leen ñëw jël xaalis ba nangu est-ce que loolu yoon la natt ku ko yor nga xam ne am na ci ñuy feebar am na ci ñu am soxla am na ci ñu seeni doom tawat am na ci ñu seeni mbokk néew doole war ngaa mën a denc natt ba mu yegg ay million te tojoo ko séddale ko jigéen ñi wala dañ ko war a denc ba loolu di leen dal est-ce que yow loolu dina la dal. loolu moom mosuma dal waaye it maanaam ñun mosuñoo denc ñun dañuy natt tey tiire kenn jël yóbbu ñun moom bu ñu denc ñun loolu la ñuy doxee. kañ ngeen di tiire balaa ñu bi yóbbu. ah incha allah kon nag kii nga dendal mooy kan. li mooy soxna ba Fallou bëgg Fallou. waaw moo ngi nii. kon nag nga jox ko micro bi moom mu présenté wu wax moom mooy kan soxna si maa ngi lay nuyu di ziar. salaamaaleykum soxna si ñu ngi lay dolee ziar ñu ngi ziar ñi fi nekk ñëpp man nag ndeysaan dama doon ab yaay faal bokk ci tuur bi bokk ci natt bi muy soxna Ndour mi bi yoon nag dama noppalu ndax daanu mënta daj suuf waaye dama gis ne lii nga xamante ne bi mooy site bi nekk télé bi sama mag nekk ci doon sama xarit man nag yaay faal laa mu doon sama mag doon sama xarit ñu bokk ndey ak baay mu di ci liggéey te nit bu fekkente ne bi danga bokk ak moom ndey ak baay mu am ci lu muy yëngu ak nu mu mënti demee rek danga ko ciy jàppale soxna Ndour nag macha allah ndax lu ne da koy gis ci natt bi lu ne da koy dégg waaye da koy tollare ànd ak kooku ci loolu def ko kaf def ko reetaan ba jàmm del siwaat loolu moo tax ma ñëw fii tey. soxna si kontaan naa laaj bi am na solo. studio yi nga gis ci njaareem yëpp ndax kenn mos na cee def lii jël tànkam bëgg lu rafet bëgg a boole dëkk bi bëgg di seet jigéen ñi ndax mos nga gis benn télé bu ko def wala nga gis benn rajo bu ko def. mos ngaa gis loolu laa lay laaj ba xam. soxna si loolu dëgg la maanaam soxna Awa site bi li mu def nii wax dëgg yàlla raar na ma di ko gis fii nii Jurbel mosuma koo gis ndax man mi am na ci bu ma nekkoon di ci liggéey waaye daanaka dañ maa bëggoon a waye di loote man xëj ma ci loolu ma daal di teel a arrêté waaye macha allah site bi li ma ci gis maanaam Baolcom dañoo ñëw pour dimbale wax njaareem jàppale leen jàppale jigéen ñi jàppale askan wi yëpp macha allah Baolcom nag nañ ma fa xaar ak émission bu doy waar ak sëñ Fallou Ndiaye Rahman. dëgg loolu. sama sëriñ bi maa ngi ñëw. waa kon baax na léegi ma jàll ci soxna si toog borom muuraay bu jekk bi nga joxal ma ko micro bi. soxna mu présenté wu. soxna Lalla Ndiaye. salaamaaleykum soxna si. maaleykum salaam. maa ngi lay nuyu di la ziar di la jox sa wàccuwaay. ñu ngi lay delloo siyaar di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen. amiin waay. commencé ci bisimilahi rahmaani rahim eggale ko ci alhamdulilahi rabil alamin du nuyu nag mbooloo mi yëpp bàyyiwuma kenn soxna Ndour ñu del si rek di la sant di la gërëm ndax nag sa dëggu at am pësteef moo tax nga am mi mbooloo ndax kenn ku ne ci fa mu jóge yaa ngi war a toog gi reer war a joxe reer te teewul ñu bat teel a def yëpp pour ñëw toog ngir ñu bégalante Ndeye Awa yow nag moom kenn amul sa fee fi nga bëgg a yegg yaa ko xam yàlla na la fi yàlla sëñ Touba yeggale. seen borom kër yi dañuy wax ne yéen balaa ngeen a sañse rek ngeen jëm tuur ak seen jëkkër yi bu ngeen di dem tuur comme tuur bu guddee nan ngeen di dundee ak ñoom ak nan ngeen di fexe ba dem tuur te duñu mer wala yéen du ngeen mer. non suñ borom kër yi moom dañuy mbalak rek
mais ñun xam na ne sañ si suñu yëf la waaw dëgg la yow mi dajeen ñun aussi xam nga ne loolu suñu yëf waaw la loolu moom am na yéen moom yaa ngi bokkoo dégg leen ci yooyu jéem mais ñoom lu di yëngu rek dañ ci waxtaananteen ñoom dëgg la ba déggoo ba mu doon lu leen gënal lu leen neex ñu soog a ñëw yëngu ci dëgg la ndax ñun tuur yi nii ñëw di ko tegg tuur defuñu ko neen dañ ci gën a jàppale suñuy borom kër ñoom ngeen koy jox ndoo dañ leen di gën a jàppale du ngeen ko nëbb da ngeen leen koy jox dañ leen koy tegal ne leen lii ñoo ko am tey dëgg la xool leen ci lan moo si war ñu ne xool leen ni ngeen koy defee ñu bégal leen ci ba nu bég dëgg la di xàccandoo di dóorandoo di leen gën a jàppale ndax xam na ne fi ne nii li jigéen mën a xëy lijjanti góor mënu koo lijjanti dëgg la wasalaam kontaan naa si yow gaay yi ziar naa leen ñun ñëpp maa ngi leen di nuyu di leen ziar daawa di la sant di la gërëm di delloo njukkal nag ci lii nga def nii am na solo torop ñoo ngi la siy jaajëfal bu baax a baax a baax ñoo ngi sant tamit teewaay Baolcom bi ñëw fii suñu koñ pour découvrir ñun nu ñuy dundee ak suñu natt yi donc ñoo ngi leen di ñaanal waa Baolcom ca kaw ca kanam rek yàlla dimbali leen da ngeen nekk télé bu mag a mag a mag amin waay amin kontaan nañ bu baax a baax kon nag damay daal di ñëw ndaxte ñaari koñ la fii mooy Ndayane jàmm gën fii waa Daaru Salaam ñu ngi nii toog prochaine fois damay dem ci ñoom tamit am nañ mbootaay am nañ tuur xam naa dama ciy daal di jël kenn rek mu daal di jàkkaarloog man wax ma wala ma xaar ba ngeen ñëw seen koñ nee na ma xaar ñoom ba ma dem seen koñ ñoom tamit kon balaa ngeen fiy jógee ngeen jox ma rendez-vous seen koñ laa jëm si incha allah kon nag lii moo nekkoon émission bi ma leen indiloon muy natt bi dinañ ko def si gox yëpp dinañ ko def si Sénégal lii moo ñu tax a jóg dugg si jigéen ñi xam li ñuy dund ci natt yi xam li ñuy dund ci sëy yi xam lan la ñuy dund ak seen borom kër surtout sëy waa soxna dooma demal ci sëy tuuti ndax loolu mooy sama émission sëy ci njëkk yi ci goro yi ci jëkkër yi ak ci biir kër gi li ngeen ciy dund ci sëy yi ndax man sama émission yëpp ci sëy yi la joxal ma say fay mais waa ñoom nekku ñook seen goro kon say fay mii mu waxal ma ci tuuti rek Séri Abdoul Mbaye waa salaamaaleykum waa kii bi waa jotaay bi maa leen di nuyu di leen sant di leen gërëm day awat sama séeri maa ngi lay sant di la gërëm di la jaajëfal ci bés bu rëy bii nga ñu jagleel waaw may wax ci sëyi rek ndax jigéen ci biir kër gi ni mu war a mën a sëyee jigéenu sëykat dina dégg lu mu war a wax du ko wax gis lu mu war a faj itam du ko faj ndax boo fekkente ne daa am loo xamante ne moom ngay wut ci biir kër gi da ngay tëx gumba loo gis moo nga war koo faj nga dëgg ci sa tànk loo gis nga war koo waxee nga dëgg ci sa tànk dëgg la léegi yow dangaa nekk ak goro wala njëkkee nga nekkal man nag nekkoon naak sama ñaari goro waaye yàlla daa weddi yàlla daa def li gën ci ñoom dëgg la waaye maa ngi sama njëkke nag lu baax lu ma bëgg ndeysaan lu ma yiir lu ma tenir bëggu dara lu ma naqari bëggu dara lu ñu naqari sax laay wax ñun ña fa nekk di sëy ñun ñëpp lii loolu ngeen am noonu jafe na de njëkkee bu baax loolu jafe na trop am njëkke loo xamante ni da lay jàppale di la digal lu baax bëgg la bëgg sa njaboot jafe na trop kon nag kontaan naa ci yéen man tamit tàccu leen seen bopp bu baax a baax lu ngeen di wax sama caméraman bi waa xanaa di ko sant di ko gërëm rek di ko ñaanal télé bi yàlla yokk ko ba mu kawe nekk ay télé yu baree bari ci Diourbel bare yu gën a réussir ci njaareem sant rek di gërëm Baolcom ndax boo ko gisee di nga ko xàmmee ak médaayam bii nga xool ci micro bi ndax yow buñ la wonee tey Baolcom di nga ko xàmmee dinaa ko xàmmee ndax dama koy seetaan kon baax na kon nag mu ngi noonu na ngeen abonné di tapoté te di ma seetaan tubaarkàlla nii laa el di def ak yéen man samay jeeg ngeen yéen ay samay xarit kon nag natt bi la woon fii ci Ndayane ak Baolcom ak sama caméraman bu meilleur bi salaamaaleykum merci beaucoup Sister Eva la woon ak ci émission bu meilleur bi ànd ak kaggu sama caméraman bu meilleur bi macha allah maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen sant di kontaan ci yéen ndax woote ñu wuy si la dafa jafe bi ngeen ma wuy see nag am naa mbégte bu baax ci natt bi waaye man natt bi li ma si jaaxal mooy dama bëgg ñu jox ma tey liñ fi natt maak sama caméraman ñu yóbbaale ko mën cee lekk ginaar wala ñu def ci tuuti miswi ewol ma Binta Joon koy seeri moor ewol ma Binta Joon ko koy seeri moor ewol ma Lalla Njaay ko koy seeri kan tàccu leen lii ana say fay garmi yegsi na ewol ma Tening Mbooj
la sa yaay baax moo tax ma lay wayal e booli séeri baba garmi yegsi na e wol ma séeri baba garmi yegsi na e séeri Elas Fay déggal ma koy wayal e séeri Aliou Fay déggal ma koy wayal awa yaa ngi tàccul ma lay bégal awa yaa ngi nii kon nag ma leen bégal nee ko ulay suñu mag jee garmi baa ngi nii nee ko ulay suñu mag jee garmi baa ngi nii nee ko ulay suñu mag jee garmi baa ngi nii ana yaa jaal déggal ma koy bégal sama waaji dikk naa kon naa ko bégal yëngal nga jamano garmi nga waa yëngal nga jamano garmi nga yaa jaal jaaloo ma koy bégal daal yaa jaal jaaloo ma koy bégal daal yaa jaal jaaloo ma lay bégal daal yow waa tuur bi dikk naa kon ma lay bégal daal booli séeri baba garmi yegsi na faat kenn séeri daaro garmi yegsi na tàccul ma lay bégal garmi yaa ngi awo yaa ngi nii garmi yaa ngi awo yaa ngi nii yëngal nga jamano garmi la yëngal na jamano garmi la waa yëngal na jamano garmi la soodo foo féete e wol ma xadi fu mu féete xadi séeri sekka foo tooge yee xadi séeri sekka foo tooge ñee ko xadi séeri sekka foo tooge tàccu leen di lay lay la laa dama leen di bégal moo yëngal na jamano garmi la waa yëngal na jamano garmi la